aousubillahi min alsheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziyaar ñi ngi am mbégte bu baax ak kontaante bu baax ci ànd gi doon ànd ak yéen ci fanu weer wi nga xam ne seen mooy weeru tedd wi di ñaan yàlla weeru koor wi nga xam ne si ne moom lañ génn can fas yéene amal koor tey jii ci altine insha allahu taala muy bisu korite yal na yàlla nangul ñu yal na yàlla boole ñu ci muy yërëm yal na yàlla boole ñu ci njéggal yal na yàlla boole ñu ci ñamu jot ci safar ànd ak loolu lépp ñi ngi jéggulu képp koo xam ne si ne ànd nga ak ñun ci waxtu yi nga xam ne si ne mooy waxtu weeru koor yi di ñaan yàlla yàlla jéggalu yal na yàlla aar ñu yal na yàlla sàmm ku ci ne fa nga nekk maa ngi lay jéggulu di la ñaanal koor gi nga xam ne si ne moom nga jël koor googu yàlla ba mu nekk sa mujjantalu koor koo xam ne si ne koor gi fekk na la fi kooru 2025 bii li nga ci jaamu yàlla yal na ko yàlla nangu ñu ngi leen di jéggulu di ñaan yàlla baal ñu suñuy rëcc at mii nga xam ne si ne moom la nekk muy atu 2025 bi koo xam ne si ne génn nga ca koor gii ñu nekk muy koor gii nga xam ne si ne moo jeex muy kooru 2025 bi bu fekkee ne da nga amoon feebar yàlla wéral la nga xam ne si ne guddi gi nga xam ne si ne moom moo ñu génn muy guddi dogal ga ku ci ne ci ñun yàlla dogal nga fekkee déwén ku ci ne ci ñun da nga xam se da ngaa ñàq yàlla oomal la boo ñi nga xam ne si ne seen loxo dafa woyof yàlla yenkewal leen xéewal ñi nga xam ne si ne tamit danoo nekk ci ak ndëngte yàlla jubal leen ba lu jub xocc ñi nga xam ne si ne danoo nekkoon ci li nga xam ne si ne moom mooy xat-xat yàlla jënd leen ci xat-xat yooyu ki nga xam ne si ne dafa tëdd feebar yàlla wéral ko ki nga xam ne si ne tamit dafa nekk koo xam ne si ne jigéen la xëy na toll na ci am borom kër ca yàlla mayu ko borom kër yàlla ko yàlla may borom kër ki nga xam ne si ne tamit dafa toll ci denc ca bëgg soxna yàlla may ko soxna ki yàlla may soxna ca mayu ko doom yàlla ko yàlla may doom ñi nga xam ne si ne tamit dañuy jàng yàlla may leen li nga xam ne si ne mooy réussir ci seen jàng ñi nga xam ne si ne day xëy di wuti la ñuy xëy di wut yàlla na ko yàlla am yàlla na leen ko yàlla jox yàlla am na ko yàlla na leen ko yàlla jox ñiy wuti la ñuy wut suñ borom subhanahu wa taala am na ko yàlla na leen ko yàlla jox ñi nga xam ne si ne ñoo bëgg a tukki yàlla dimbali leen ba seen loolu ñuy bébét tukki boobu noonu ñu bëgg buñ dem ci gaal yi yàlla yombalal leen ko ñu mën a dem ci jàmm lañ fay yaakaar tamit yàlla am lu kawe seen bort ñi nga xam ne seen dañuy déposé liggéey bëgg liggéey yàlla yombalal leen fa ñuy déposé ba ñu déposé tamit yàlla dimbali leen ñu jël leen ba mën a dimbali seen waajur ñi nga xam ne si ne tamit seen loxo lu ci li nga xam ne si ne lu nu am dañ koo sàcc ñay sàcc yàlla dimbali leen ban bàyyi sàcc ñay agressé yàlla dimbali leen ban bàyyi agressé ñi nga xam ne si ne dañoo am njàqare tiis yàlla dindil leen seen njàqare tiis yooyu ñi nga xam ne seen dañoo stress yàlla dàqal leen stress ñi nga xam ne si ne tamit seen xol neexut yàlla neexal seen xol ñi am xoluk iñaan googu nekk ci ñoom yàlla raxas seen iñaan googu ba lu nit am yéene ko ñi nga xam ne si na tamit danoo dëkk ak nit ca bañ nit kooku ñu dëkkal yàlla def kin bañ def ci seen xol kooku mën bëgg ñi xooloo ñépp yàlla jubale leen kër yi tamit yàlla ko yàlla neexal ba mu neex bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkkandoo yi yàlla dimbali leen ñu mën a dëkk ci jàmm
ànd ci jàmm ak salaam ba kenn bañ a lor kenn. ñi nga xam ne si na ñoo am aw ay woowu ñu am yàlla na yàlla dëpp seen xol ba ay woowu ñu bañ a mën a lor kenn. yàlla bu kenn lor kenn, yàlla bu kenn loru. ki nga xam ne si na tamit dafay xalaat ndax lan iñaan bu ne ci moom mooy xalaate nit ñi li nga xam ne si na amuñu ko, li nga xam ne si na am nañ ko ci ay xéwal mu leen koy iñaane di ci xalaat ba wow koŋ. yàlla def ci moom ak xol bu rafet ba nga xam si ne feebar bi nekk ci moom muy feebar bu iñaan yàlla jële ko ci moom. kon daal yow mi nga xam si ne yaay déglu yàlla aar comme ni mu aare asamaan ci max, yàlla aar la ci pas-pas fas yi nga xam ne si mooy fasum jabar wala sëf wala li ngi teg ci aw yoon wala li ngi suul ci ay kër wala loo xam ne si ne lii gàllankoor doomu aadama la te doomu aadama di ko teg doomu aadama yàlla nañu yàlla musal. yow mi nga xam ne si ne yaay jaamu yàlla li nga jaamu yàlla na ko yàlla nangu. yow mi bëgg sutura yàlla suturaal la fii suturaal la fële. ku ci ne li nga tooñ suñu borom subhanahu wa taala yàlla suturaal la ka ci tooñ googu ba kenn xamul la dara ni la yàlla suturaalee fii ëllëg yawmal xiyaamati yàlla na la yàlla suturaal. kon yow mi nga xam ne si ne tamit yaa ragal mbugalum àdduna yàlla na ci yàlla musal, mbugalum àllaaxira yàlla na ci yàlla musal. yow mi nga xam ne si ne yaa bëggal nit ñi doomu aadama yi nga xam ne si ne moo xam jullit la moo xam ko ma doon nga bëggal ko jàmm yàlla jàmm joojee yàlla bu la ci kenn ëppale. yow mi nga xam ne si ne tamit yaay jariñ doomu aadama yi yàlla jariñ la te insha allahu taala sunu borom subhanahu wa taala yàlla jariñ. yow mi nga xam ne si ne tamit yow mi nga xam ne yow it yaa bëgg lépp loo xam ne si ne luy yiw la bu la ci kenn ëppale yiwu yàlla bu la ci kenn ëppale. kon réew mi nga xam ne seen mën a nekk tamit muy réewum Sénégal yàlla na ci yàlla def jàmm. réewum Sénégal mi yàlla na ci yàlla sotti jàmm. képp koo xam ne si ne tamit aw ay nga bëgg ci réew mi ak fu man di doon ay woowu nga bëgg yàlla sa bëgg-bëgg boobee yàlla bu ko yàlla sotti. yow mi nga xam ne si ne tamit boo sañoon réew mi tàkk, yow mi nga xam ne si ne boo sañoon ki am xaalis ñu tëj ko yow moom it sa xel moom la ca nekk yàlla na ko yàlla raxas ba mu set wicc, ndax yooyu yëpp ci xeetu iñaan la. yàlla dàqul ñu iñaan yi. koor gii ñu jóge yàlla bu mu nekk suñu leen koor yàlla na ko fekk ay ati jéggalu naa ñëpp di jéggalul ñëpp suñu borom subhanahu wa taala di ñaan yàlla jéggal ñu. seen mbokk la woon seen xarit seen doomu ndey Sëriñ Siise Touré Al Xaan. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.